أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنة واسترشد برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرحم assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen xarit seen soppe mi ngi leen di nuyu wa tabarakallahu di ànd ak yéen ba tey ci li nu bokk te mën nu ko séddoo nun jullit muy téere yàlla bi su ko defee ñi ngi war a tàmbalee ci li nga xam ne mooy rubon wisibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimaat suñ defee mulaasaat ci li nga xam ne passé na ci wàllu mansuux da nga gis ni njariñ li waxoon naa ko ci giléem googu nga xam ne dafa dawoon làqu ji ci yonent bi borom topp ko ni da koy rey ndax dama koy jox muy lekk di ko jox muy naan te nanguwul a liggéey yonent bi ni ko ragal yàlla ci miskin bi giléem bi waxal yonent bi ci làmmiñ yu leer ni ko du loolu dafa xamul ni màggat naa la ma daan sëf ci sama ati ndaw ba naga ni moom la may sëf te attanatuma ko te loolu ku nekk gis na ko ci boppam moom man suux la nga mënoon ci ndaw xoltu màggat waaye cër yi mënatu ko bi ci des ci wàllu njariñal man suux xam nga ni koor na mu baaxoo woon ci njàlbeen dangay woor bëccëg bi yépp li tàmbalee ci fajar ba jant so boo xisee dog boo jullee gee koor tàmbaliwaat na ba suba nga sooga koor tàmbaliwaat na ba suba nga yendoo ko ba jant so guddi gi dañ daan woor waaye loolu tam ànd ak soxna si du ngeen gisee ba keroog ñuy wori waaye ñu mën suuxal ñaari article yooyu ñuy woor bëccëg bi suñuy soxna dinu dagan guddi gi loolu ci njuumteel ñaari saaba la incha allah bu ñu eggee ci ramadan ci biir baqara daañ ca àgg incha allah dana gën a leer kon loolu mooy njariñal mansuux te ku nekk gis na ko ci sabab suñu borom ni bismillahi rahmaan rahim sibtala fàttalikul ba mu nattoo Ibrahima rabbuhu borooma bi kalimaatin ci ay baat pour yàlla dafa am lu mu ko téléphoné ci xelam rek waaw ay ndigal yu mu bëgg koo teg ay mbir ñii nee na ponki aji ñii nee na mooy diggante li ñuy wax xadaara civilisation li nga xam ne mooy diggante galaxndiku saraxndiku ak soccu ak li nga xam ne mooy wàññi ay mustaas ak peñe bopp nee na ak lelli ay we ak boor kawari poqtaan wat ko ak kawari naq ak njongu ak siwu yooyu yëpp nit ñi daawuñu ko def lu jiitu loolu lu jiitu Ibrahima waaye ci Ibrahima ci la tàmbalee waaw Ibrahima nag fa atamahu na mu mottali leen bi muy xarafal boppam booba mi ngi am 8 at la ko def mooy ki jëkk dagg tubéy sol ko ay xar sànni rek ak sol ay der yi ñuy ñëw noonu la nit ñi daan def waaw mbir ma di avancé nag tabarakallahu di avancé kon Ibrahima mooy ki jëkk a wat ay mustaas mooy ki jëkk a lele ay we mooy ki jëkk a gis bijaaw ba mu gisee bijaaw dan yaa rabbi ma haasa lii mooy lan xaalal waqaar bijaaw wegu rek moo tax mun ko sidne waqaaran dolli ma kon ak wegu mu daal di koy def ci li nga xam ne mooy bopp bi jëkk bi jaaw
koo xool rek daal ni Ibrahima lii lan la mu laaj ko yàlla mun ko xanaa bëgg rek ñu weg la mun ko dolli ma sikkim bi daal di xëy weex ndax bi nga xamee ni Ismaïla màgg na fi kanamam ñu nuroo tabarakallahu bu ñu bokkee toog ñu seen leen kenn du xam kan mooy baay wi kan mooy doom ji yàlla xëy rek daal di koy defal li nga xam ne mooy bijaaw ci bopp bi ak sikkim bi kii ndaw di Ismaïla koo gis xam ne mooy gone gi moo tax dana ma fàttali Seydina Umar ibn Xattaab dafa sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk muy jooy mu ne ko lan moo lay jooyloo yaa rasulallah wax ma li ngay jooy bu ma jaralee jooy ma jooy su fekkee tam jaralul ma jooyle la ndax ku fekk sab yonent di jooy nga jooyle ko ba mu ko defee nag yonent bi ne ko Jibril la ñëw léegi fi man ni képp ko xam ni bijaaw na ci lislaam mi ngi ci lislaam ba bijaaw yàlla ne am na kersa mbugal la lakk sa bijaaw boobu ci safara man Muhammad nag muy ma ni ndax kon mukallaf du am kersa yàlla borom bijaaw du am kersa yàlla gis ko muy def naka sudul noona man Muhammad loolu lay jooy kon yooyu yëpp Ibrahima ko jëkk a def ba muy xarfal boppam juróom-ñetti fukki at la am def ko ci xaddum lu mel ni li ki nga xam ni mooy sawta li lawbe yi di yette yàlla xool ko nag mu rafet lool silwise lool waaye lu ko jiitu kenn leliwul woon ay we kenn watul woon ay poqataan kenn watul woon naq kenn jongul woon kenn leliwul woon ay we dañuy bàyyi muy gudd ak a damm yooyu rek waaye Ibrahima daal fa tabarakallahu xaala taala yàlla ni ko inni naka man jaa'iluka aji def laa la fal naa la li naas ñel ñi ni imaaman ngay njiit xutwatan fi diin ñu lay roy ci diine xaala Ibrahima nag cër boobu ko yàlla fal ndax xam nga ni mooy abul anbiya mooy baayu yonante yi moo jur arab yi moo jur Israil kon mooy royuwaay xaala ba mu ko defee Ibrahima parafito bëgg ñu boole ci ay doomam mu ni womin suriyati ak ci samay doom yàlla Ibrahima ni yàlla def leen ñu ay kilifa xaala bur yàlla ni ko nag fal naa la ngay njiit de waaye xaala laye naalu du am mukk nag aadiye sama kolëre ci fale njiit saalimina way tooñ ñi loola ci génne yéefari loola ci génne ku jubul ku mu doon ci Ibrahima moo tax daal baax maam taxul yàlla jox la cëru maam baax baay taxul yàlla jox la cëru baay boo royee baay roy maam daal fa yàlla tegoon baay fa mu tegoon maam mu teg la fa lii nag dal la alaa noo yanaalu xayru saalim dana am daal cër bi ku dul tooñ waaw noonu dong la yàllay def kon loolu moo ca génne li nga xam ne mooy Israël moo ca génne it yéefar yi waaw subhaanahu wa taala kon daal noonu la doxalee ak ki nga xam ne mooy Ibrahim laa yanaalu ahdiya saalimin waaw mu ne nag wees jaal naa fàttali ba doon defee albayta néeg bu muy kaaba ga masaabata muy delluwaay li naas ñeel nit ñi ñu jaabante di jóge fu nekk di fa dem waa am nan ak kóolute di kóolute ci wàllu tooñ ak i lokki yii xew ci yeneen réew yi daa nga gis sax koo xam dana dajee ku rey bàyyam ci biir kaaba gi ci loolu du ko déranger du ko wax dara yàlla ne wa taxi soo jàpp leen yéen nit ñi min maqaami Ibrahim ci maqaami Ibrahim maqaama nag mooy taxawaay mooy safo al ajaru la si xaama alayhi inda binaahil bayt xeer wam daan taxaw ba muy tabax kaaba ga ba li nga xam mooy tànkam ya jeexital ca musallan jullikaay makaanu salaati barabu julli benn tusalloo xalfahu ngeen julli ca ginnaawam rakkaatay tawaaf ñaari rakkaay wër kaaba ga foofu lañ ko doon def waaw nee na binaaw wu tabax Ibrahima kaana mutaaxiran nekk na di lu mujj an binaahi makkata ci tabax makka fa jurhum géru jurhum
banaw màkkata ñoo tax màkka awalan ca njàlbeen Ibrahim moom banaa moo tax albayta néeg ba saaniyan tabaxu ñaareel wa salika ne Ibrahima lama jaa bim indee bi ummi Ismaila ci yaay Ismaila wam naha ak doomam mu indi ki nga xam ne mooy Aajar ak doomam waye turdi'uhu mu koy nampal wadahuma mu tëraleen inda makaanil bayti fa barabu néeg ba walaysa unaaka yawma isin biraahun wala ahadun nee na tabax nekku fa dara nekku fa fa atisat mu daal di mar moom Aajar wastadda alayha al amru mbir ma tar fa jaaha jibril dikkal ko fa baasa mu daal di gëstu rek daal di wéex bi àq bi ci testinam aw bi jënaay walay laa fa mawdi a sam-sam ata saara ba feeñ almaaw ndox ma fa saarat mu mujj tasra bu di naan minu ci moom fastamarat mu continue ka saalika wa iya moom Aajara wala doo ak doomam ata marat ba romb bihim ci moom taifatun min Jurhum ab kuréel ci géru Jurhum jóge woon Yaman fa xaaloo lahaa ñu ne ko atahsaniina ndax doo digle an nu nassila indaki nu wàcc fa yow xaalat naa mun leen kay walakin la aqalakum déet benn dul wàññeel leen filmaa yi ci ndox mi xaaloo naam fa nasaloo indaha ñu wàcc fa moom wa banaw makkata ñu tabax makka fa lama sabba Ismaila màggee waajabahum mu yéem leen sawa joohu dencal nañu ko imraatan jabar min ci ñoom kooku nag mooy jabar jëm jëkkoon am te baayam wàccloo ko loolu daal mooy li nga xam ne mooy mbir ma waaw bi nga xamee ni nag la ko fa Ibrahima bàyyi loon ci ay seel yóbbal ya jeex waaye ndox maa nga taa saarat Ajaraan koy foogat naa ko zëm dalal di ko foogat yonent bi ne bu nuyul woon dalal kon dana wal ba àdduna bépp man cee naan sam-sam boobu wax nañ ni baatu pulaar la ndax jëm la pulaar di wax dalal kon alxuraan làng yépp mi ngi ci waaye man nag bi ñu gisee picc ndox yi ci seen bopp léegi di biiw ñu ne affaire ndox fa rek daa dikk ni ko ndax doonu may ndox asri kii na min maayi kii nu sariki min taamina boole nu ci sa ndox mi nu may la ci sunu yóbbal yi ñu daal di weccee amoon na ndox waaye amul woon li nga xam ne mooy lekk ñu may ko lekk bañ demee wiñu ko ñoom karawaan boobu mayaat ko yóbbal mayaat ko ba yàgg ñu ne nan sàkku ci moom nu dëkk ak moom ndax kat dëkk kat bu amee ndox rek barab bu amee ndox ak dëkk la mun leen waaye bu leen neexee de waaye laaqa lakum filma ndox mi amul leen ci droit muy lu mel ni Seydi Abdou Asisi Al Amin rahmatullahi alayhi wa radiya nee na ci mag ñu jëkk ñe dafa amoon benn naaru gànnaar nee na dikk ci dëkk daan ni ndax fii am na ndox ma jàpp ñu ne ko fii de moom amul ndox mu ne cim xanaa dëkku caaxaan ndax fu amul ndox ku fa dëkk da nga mos a jóg da ngay dem ca dëkk bee mu dem ca dëkk booba ba mu demee ca dëkk booba am ndox jàpp ba pare naan da ana jàkk ja ñu ne ko fii amul jàkk mu ne cim dëkku saay waaw gis nga kon ndox moo di dëkk ñu daal dëkk foofa ñoom waaw dañu ko jotaat incha allah xisa booba la waral ma Ibrahima wàcculu Ismaila jabar jooju mu jëkk a takk kooku amu ca doom de ndax dafa ñàkk itte maam Ibrahima jabar jam fa takkaat nag kooku moo jur Naabit mi nga xam ne nag moo meññi arab yi mu amee ko ci Jurhum moo tax si ajmal radiyallahu anhu wa sa Jurhum baytallahi rasixina min baadi Naabiti waaw ginnaaw Naabit rek bur yàlla ne waahid naa kollërente nanu ila Ibrahim wa Ismaila digal nañ leen an tahira ni leen laaba leen baytiye sama néeg bi ci ay xiram li tayi fi ne ñeel ñi koy wër wala aki fi ne ak ñi fi boof ñu koy sax di jaamu war rukkaay sujud ak way rukkoo ñuy sujud bu fi dikkati ku fi dikk bu mu fi fekk benn xiram mbooleem ñi nga xam ne ñooy jaamukat yàlla yi yëpp buñ dikkee dañ fi gis xiram yonent yëpp amul benn yonent bu ci aj siwul Màkka ñëpp aj si nañu
wax nañ ni sax foofu ci ëttub kaaba gi lu mat juróom-ñeent fukki yonent ak juróom-ñeent daanaka téeméer bu manqué benn foofu seen xabru la ñi ngi leen suul foofu waaw moo tax ñi nga xam ne dañuy critiquer xabru boo xam ne dafa nekk ci jàkka nekkuñu ñoo xam ne dañoo déggul waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne bu leen jàpp sama xabru bi muy feet bu leen julli ci xabru la ko sababoon mooy banu Israël dañ daan def bu waxtu julli jotee ñu bàyyi fa jàkk ja daal di dem ci seen xabru ya yonent ya dem di fa julli ji bàyyi jàkk ja loola waral yonent bi ne woon banu Israël jàppoon nañu seen xabru yonent yi defoon ko jàkka bàyyi jàkka ja loola taxoon muy wax isxaala fàttaliku ba mu waxee ibrahimu rabbi yow sama ijal defal sa barab bi baladan am réew aminan mu daa ji wóolu sa am nin muy borom kóolute waxat ajaaballahu duaahu yàlla wuyu na ñaanu yonte yàlla ibrahima googa fa jaaloo araman mu def ko urum boo xam laa yusfaku fii damu insaan duñ fa tuur deretu doomu aadama wala yuslamu fii ahad duñ fa tooñ kenn wala yusaadu say duñ fa rëbb aw rabam boo armalee wala yoxtalaa xalaahu duñ fa boob am ñaxam yàlla ne ko warsagalal ahlahu ibrahima ni yàlla warsagalal ahlahu ñooñu dëkk bi mina samaraat ci ay meññet gis nga yàlla def na ko de waxat faala yàlla def na ko bi naqli tawaay fi ci toxalu ay kuréel mina saam jóge saam ilayhi jëm ca néeg ba wa kaana aqfar ak takk la woon la sara fii wala ma amul mbay amul ndox warsagalal man amana képp ku gëm minum ci ñoom billaahi ci yàlla wal yawmil aaxir bis mu juba gis nga ibrahima ni mu fiire ci diine na nga warsagal ñooñu dégg nga ñaan gi ñooñ la ko jagleel yàlla ni ko nag mu dëppoog laa yanaalu ahdiya saalimiin jëm waxoon da ko yàlla tontu woon xaala taala yàlla ni ko wa man kafara wa arsuqu man kafara danaa wërsëgali képp ku weddi ca dëkk fi fa umattiwuhu danaa ko xewal yóbbal xalilan lu néew diirub li muy dund suma attaruhu topp ma lor ko yóbbu ko ilaa ansaabi naar ci mbogru safara loolu moo tax nga xam ni xewlu rahmaan yanaaluhul barru wal faajir ku baax dana ko am ku kàccoor dana ko am moo tax fële ci suratul Israa mu ni kullan numidu awlaahi wa awlaahi ñii di baax ak ñii bon ñëpp dana leen wërsëgal min ataay rabbika ci sa xéwali borom wa ma kaana ataaw rabbika mahsuuran sa xéwali borom fii ci àdduna duñ ko xañ kenn ku fi nekk rek am nga ca cër waaw am nga ca cër fekk yaa ngi dund waaye àllaaxira nag xaasatan lil muminin wa iya mooy xéwalu rahim is yarfau fàttalikul moom yi yëkkati ibrahimu alxawaahid ak kenn ya minal bayti ca néeg ba waaw wa ismail ak ismail ba ñu yëkkati kenn ya ndax tuufaan ma ba nga xamee ni yëkkati nañ jibril jël na ajarul aswad daal di koy def ci jabalu abi xubaysa yàlla digal ko ko tuufaan mi dindi miire yépp waaye bi ibrahima di koy war ko tabaxaat ci kem li nga xam ni moom la ko fa la ko war a teg muy tabax bi fa moom aadama bàyyi woon dégg nga ana nu ñu ñaane moo tax képp koo xam ni yaa ngi tegu xeeru jàkka wala ñooy liggéey loo liggéey bu baax bu mel noonu ambiance bi cérémonie bi bu mu la yóbbu ba ñaan loo ñaanu ibrahim ana la ibrahima ñaan rabbana sunu borom taqabal yàlla na nga nangul mi naa ci nun bi naa ana sunu tabax bi nuy tabax innaka na koy anta yow assamiu yaay aji dégg mboole mi wax alalim yaay aji xam loolu la ko daal di wax innaka anta samiul alim mu daal di tabax yaa ji dégg yaa ji xam rabbana yàlla sunu wajal naa def na muslimin ñu ñaari jullit yi wommatu làkka ñeel la wa min suryatina ak ci sunu sët yi muy sun doom yi nga def ci ummatan ñu di aw xeet mbooloo muslimantan yu wommatu làkka ñeel la di jullit
moo tax minu tawil ak lenn ci sunu doom yi suñu sët yi nga def leen ummatan muslimatan ndax mu dëppoog lam ko ni woon laa yanaalu ahdiya salimin Ibrahima xool fu muy tabax waaye mu daal di ñaan gi waari naa won yow yàlla manaasikana sunu barab yi ñu jaamu ponki aji wonnu ko wa tub te nga baal alay naa ci nun innaka yow anta yow tawaabu yaa nanga waa kon tuub rahimu yaa ji yéyam laaj nañu moog Ismaayila ak mucc ci fekk na yàlla baal na leen musal na leen waaye nag tawaddu an toroxlu wa taaliman li suriyati ak jàngal seen sët yi daraja waaye mën a am na nga ànd ak daraja ja dellu ci yàlla subhanahu wa taala bam ne waari naa manaasikana rek yàlla dafa yebal ngelaw loo xam ne luy riddi dugg ci biir kaaba gi di upp poussière bi jóg ba mu dalee fépp fu daal di gis mboole manasikul aji miir yi fi mu war a tabax yépp da ko def comme ni maçon di def buy bëgg a tabax loo xam ne gisul borne ya mu fa peelam fakk yépp daal di xëcc nag fil daa plomam ngelaw lool moo woon Ibrahima li mu war a def rabbana yow sunu borom wabas yónnil fihim ci ñoom waa Màkka waa néeg bi rasoola ndaw loo xam ne minhum mi ngi tukkee ci ñoom ci seen bopp yàlla nangu na ñaanam ga ci yonent yàlla Muhammad moo tax yonent yàlla Muhammad ni woon man maay ñaanu maa Ibrahima ga yetloo muy jàng alayhim ci ñoom ayatika say aaya alquran wa yuallimuhul kitaab mu leen xamal téere bi muy alquran wal ikmata ak ikma yi ci nekk nee na yu sakki mu de leen sellal ci bokkaale innaka naka anta yow yàlla ala su yaa ji tedd yaa ji ndot al hakim yaa ji xarañ waman yar xab amul kuy sib an millati Ibrahim li tax ñu koy firi sib an jooju nga xam ni moo jalgate moo tax illa man safiya lodul ki nga xam ni kuy sib diine Ibrahim bàyyi ko illa man safiya lodul ki nga xam ni dofal na maanaam réere na nafsahu bakkanam jahila annaha maxluqatan lillah ku réere ni moom bindeefu yàlla daal mooy bañ diine Ibrahima yajibu alayha ibadatuhu war na ko jaamu waaw Ibrahima ngoog waaw képp ku baax daal li waraloon wax jooju nag mooy sababu nusuliha anna Abdullahi ibnu Salaam aslama Abdullahi ibnu Salaam ba mu tuubee wa kaana lahu imnan mu am doom wa kaana lahu imna axin ahaduhuma aslamat ahaduhuma ismuhu muhajir wa saani ismuhu salmata mu am ñaari doom moom Abdullah ibnu salmata kenn ki mi ngi tudd muhajir benn doom bi mi ngi tudd salmata fa daahuma ila lislaam mu woo leen ci islam wa xaala lahuma mun leen xata alimtuma anna allaha xam ngeen yéen ni yàlla wax na fi tawraat inni baa'isun man yàlla aji yónni la min waladi ismaila nabiyan ab yonent ismuhu ahmad yàlla wax na ko man amana ku gëm bihi faadi tadaa jub na woon lam yumin bihi ku gëmul foo mal oo noonu ku ñu rëbb la fa aslama daa tuub salmata waa ba bañ muhajir fa nasalat aaya bi daal di wàcce waaye nag kon wala ibratu bi umami lafs waare gi moom mattale na képp koy dégg kaddu gi moo tax yàlla ni wa man yarxab an millati ismail an millati ibrahim ila man safi an nafsoo boo yàlla ne wala xad istafaynaahu tànn nañu ibrahima fi dunya ci àdduna jox ko leetar ak xaritoo wa innoo naka moom fil axirati la min as-saalihin wallahi mi ngi bokk ci way yiw ñe lasina lahum darajaatu ulaa ñi am ay martaba yu kawe wis xaala nee na fàttalikul ba mu waxee ñel ko rabbu ba aslim tuubal womatul ca sellal sa diine xaala mu ne ko aslamtu tuub naa womatu naa li rabbil alamin ñeel borom binde wasa dénkaane na moo Ibrahima bihaa ci diine ji Ibrahima dénkaane na diine ji comme ko dénk bani ay doomam wa Yaxoob moom it dénk na ko ay doomam xaala kenn ku ne yaa bani yow sama doom inna la istafa yàlla tànn la kum ñeel leen diina
yàlla tànnal na leen diina lislaam wala tamutunna bu leen dee mukk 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 illa wa antum ndare yéen muslimuuna ay jullit ngeen kon naha an tarkil islam tere na ku bàyyi lislaam wa amara bi sabaati mu digle ñu sax ci alay ila musaadafatul mawti ba keroog ñuy dajeeg dee sadaqa allahu al asim wa balaxa rasul nabi mustafa al karim